auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fu waay mën a nekk ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defar àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou tey nag kiis lañ leen andil kiis gi nag mag ñi fi nekkul ñépp ko def ñoo ko wéral tamit aaya bi maa nga nekk ca Ali Imran aaya bi ma nga nekk ci surat Ali Imran boo fa demee danga ko fekk ma ngay nag sahidallahu annahu laa ilaaha illa huwa wa malaikatuhu wa ulul maqaamatil qisti laa ilaaha wa azizul hakim aaya baa ngi nii juróom-ñeenti nga koy bind ak 9 fois nga koy bind boo koy bind yaa ngi koy bind tamit ci suba ak ajjuma moom nga koy bind suba ak ajjuma juróom-ñeenti yoon nga koy bind boo xëyee ajjuma nga koy bind juróom-ñeenti yoon mooy aaya bi sahidallahu boo ko bindee ba pare moo koy jël ki nga koy bindal wala yow mi koy bind nga def ko ci ndox boole kook lem nga koy naan juróom-ñaari ajjuma yu taf solo la nga koy naan wax nañ ne ajjuma boo ci bàyyi rek yàqu na nag juróom-ñaari ajjuma yu taf solo nga koy naan benn ajjuma boo ci jël rek kiis gi yàqu na beneen ngay defaraat incha allah bi képp ko def sa xel dana neex loo gis danga ko xam loo bëgg a xam tamit danga ko xam baax naa defal xale yi loolu nag kiis la koo xam daal képp ku ko def ci kàttanu suñu borom sa xel dana neex lool aaya bi nag ngeen ni ku ko xamul ma nga nekk suuratu Ali Imran shahidallahu annahu laa ilaaha illa huwa wa malaikatuhu wa ulul ilmi qaa'imatan bil qist laa ilaaha illa huwa azizul hakim nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu